lu waaye gi waxadi boo gisee nene ngi man de démb ci kàddu Seydina Ousmane Sonko yi nga xamante ne nii waddal na ko fii ci biir Louga Pastef Louga bii man dinaa gën a takkuwaat gën a liggéey gën a am jom ci féminance bi may def dinaa ci gën a am jom am naa ci jom nag ba fa may liggéeyee ñëpp respecté ma waaye dana gën a yokkuti nag ma sénégalais moom ku mu gis muy xëy ci ay kii dana diw min daan ñoom la ñuy tuddee loolu te bu dem ku génn fii dem bitim réew yaa ngi ci féminance yi si nga bokk parce que yaa ngi ci karo yi yaa ngi liggéey li ngay bañ sa dëkk man nag fii dama cee fier ci li may liggéey ma am patron yi ba yàlla boole ma ak ñoom léegi nag ba tax na Pastef bu li ko jug leen ngeen takkuwaat ndax kàddu Seydina Ousmane Sonko bi yii mu wax góor rek moo ko mën a dékku doomu aadama da ngay dëggu bañ a jël sax àdduna jiital ci alal day jeex nga des ak sa gàccee ku ñëw gan gu ñëw xam waa Louga nu ñu mel loolu la ñu war a bàyyi ñu am tuuti respect waaye chaque jour nga wane sa jikko ci lu bon gan gu ñëw rek yóbbu la Pastef bu Louga lu ñu war a def jàpp bokk ndey ak bàyyi jéem a dajalaata tuuti wecc sax def ko ab poulailler ñëpp bokk ci liggéey waaye mbirum ba beru diwa ma saf diw di dugg sama groupe diwa fay dugg di génnee nit ñi ci seen groupe yi di supprimer nit ñi ndax dëgg ga la nit ki di wax man duma meral kenn taatam xalaatuma ko li ma leen fi waxoon rek am ñu ma mere woon Seydina Ousmane Sonko laay topp tey ak suba ku mu fi teg nag maa ngi ci sa ginnaaw di la jàppale gis nga laat Abdoulahat mii nit ñi di wax démb ma dégg ci fi ma taxawee ñëpp naan buruxlu waa ba jël ba dem poste da ngay toog di ñafee biir Pastef boo liggéey lu ñëw fekk la fa te njiit yàllaa koy def ci doomu aadama bi njiitu Abdoulahat jiitu na suñ juddu ñun ñëpp kon nañ ko nangul ñoo yéem a ànd ak moom xool yan projet la ñuy teg mën a liggéey jàppalante ba fii Seydina Ousmane Sonko di ñëwaat dinañ ne waa Pastef bu Louga fekk nañ leen ñu liggéey ba am millions yi nangam waaye nguur gii ku taxaw ne Seydina Ousmane Sonko ak Moussa Bassirou Diomaye Faye mii ñoom ñoo war a taxaw di leen jàppale di leen joxe financement yéen du ngeen ay nit sax kon ndax ñii ku leen ñu naan ku leen jurul yërëm leen ñii ku leen yërëmatul ku leen bàyyi ku yalwaan ku saraxul ak gumba ba koog yalwaanam mooy nguur gii nga toog 10 mois dugg ci at sa salaire sax mënoo koo fayeeku yóbbul ko sa njaboot ndax yërëm Sénégal Seydina Ousmane Sonko mooy gor moo gore ñun nag nañu fexe gore te Abdoulahat mi ñu jéem koo jàppale ñun ñëpp defandoo benn say fexe Pastef bu Louga la ñuy gañee mairie bi loolu mooy wax ci yaa ma ne maane la tasub groupe ànd ak gang bi loolu la ñu war a batta moo fi am moo tax xale bu góor ba taxaw démb wax ko Seydina Ousmane Sonko ne ko fii xol yi àndul sant naa la gërëm naa la li nga wax mooy dëgg fii xol yi ànduñu moo tax nii may def man ca laay def su ma xëyee liggéey bu laat amee programme ma dem ndax man yàlla borom yàlla nee na yonent bi nee na te gëm projet bi man kooku laay àndal man waxuma kii dundee ci koo xam ne ni gëmul projet parce que ñàkk gëm projet moom mooy xaalis bi nga jiital ci biir projet bi man ku ma ànd kooku man ki gëm projet bi jiitu man kooku laay ànd projet bi mën a continuer avancer suñu njaboot gii buñ ci amul dara bu ëllëgee 2050 ya suñu njaboot gii ñoo koy jëriñoo képp ku fi yàlla jëlee yàlla na yéex nga génn àdduna soo génnee sa xel mën a dal boo deewee sa xel mën a dal ndax sa njaboot ngay liggéeyal projet bi ëllëg suñu doom yi ñoo koy jëriñoo kon nañ jàpp ci projet bi jàppale Seydina Ousmane Sonko ak Moussa Bassirou Diomaye Faye te Louga ñu tàppe xol yi muy benn loolu mooy dëgg réew mi pour mu baaxaat ay at Seydina Ousmane Sonko Moussa Bassirou Diomaye Faye ñëw ju fukki weer ngeen bëgg mu changé lépp changé wu yéen de loolu bu amoon sax war ngeen a tiit lekk ñu ñoo xam ne jëluñu xaalisu sacrifié jëluñu xaalisu ay lëbeeg yu ma xawat lu dul seen ñaq rek la ñuy defaree Sénégal am leen jom ak fulla ak fayda ngeen dana jaay seen ngor ànd ak Seydina Ousmane Sonko Moussa Bassirou Diomaye Faye mii ñu jàppale leen ci réew mi ñu mën a avancé lii laa wax man waxuma la neen Seydina Ousmane Sonko yàlla na fi yàgg te wér yàgg Moussa Bassirou Diomaye Faye ku ne amin yàlla na nga gudd fan man de démb ci kàddu Seydina Ousmane Sonko yi nga xamante ne nii waddal na ko fii ci biir Louga Pastef Louga bii man dinaa gën a takkuwaat gën a liggéey gën a am jom ci
ci féminance bi may def dinaa ci gën a am jom am naa ci jom nag ba fa may liggéeyee ñëpp respecté ma waaye dana gën a yokkuti nag ma sénégalais moom ku mu gis muy xëy ci ay kii dana diw min daan ñoom la ñuy tuddee loolu te bu dem ku génn fii dem bitim réew yaa ngi ci féminance yi si nga bokk parce que yaa ngi ci karo yi yaa ngi liggéey li ngay bañ sa dëkk man nag fii dama cee fier ci li may liggéey ma am patron yi ba yàlla boole ma ak ñoom léegi nag ba tax na Pastef bu li ko jug leen ngeen takkuwaat ndax kàddu Seydina Ousmane Sonko bi yii mu wax góor rek moo ko mën a dékku doomu aadama da ngay dëggu bañ a jël sax àdduna jiital ci alal day jeex nga des ak sa gàccee ku ñëw gan gu ñëw xam waa Louga nu ñu mel loolu la ñu war a bàyyi ñu am tuuti respect waaye chaque jour nga wane sa jikko ci lu bon gan gu ñëw rek yóbbu la Pastef bu Louga lu ñu war a def jàpp bokk ndey ak bàyyi jéem a dajalaata tuuti wécc sax def ko ab poulailler ñëpp bokk ci liggéey waaye mbirum ba beru diwa ma saf diw di dugg sama groupe diwa fay dugg di génnee nit ñi ci seen groupe yi di supprimer nit ñi ndax dëgg ga la nit ki di wax man duma meral kenn taatam xalaatuma ko li ma leen fi waxoon rek am ñu ma mere woon Seydina Ousmane Sonko laay topp tey ak suba ku mu fi teg nag maa ngi ci sa ginnaaw di la jàppale gis nga laat Abdou Lahad mii nit ñi di wax démb ma dégg ci fi ma taxawee ñëpp naan buruxlu waa ba jël ba dem poste da ngay toog di ñafe biir Pastef boo liggéey lu ñëw fekk la fa te njiit yàllaa koy def ci doomu aadama bi njiitu Abdou Lahad jiitu na suñ juddu ñun ñëpp kon nañ ko nangul ñoo yéem a ànd ak moom xool yan projet la ñuy teg mën a liggéey jàppalante ba fii Seydina Ousmane Sonko di ñëwaat dinañ ne waa Pastef bu Louga fekk nañ leen ñu liggéey ba am millions yi nangam waaye nguur gii ku taxaw ne Seydina Ousmane Sonko ak Monsieur Bassirou Diomaye Faye mii ñoom ñoo war a taxaw di leen jàppale di leen joxe financement yéen du ngeen ay nit sax kon ndax ñii ku leen ñu naan ku leen juró yërëm leen ñi ku leen yërëmatul ku leen bàyyi ku yalwaan ku saraxul ak gumba ba koog yalwaanam mooy nguur gi nga toog 10 mois dugg ci at ak naag ak at sa salaire sax mënoo koo fayeeku yóbbu ko sa njaboot ndax yërëm Sénégal Seydina Ousmane Sonko mooy gor moo gore ñun nag nañu fexe gore te Abdou Lahad mi ñu jéem koo jàppale ñun ñëpp defandoo benn say fexe Pastef bu Louga la ñuy gañee mairie bi loolu mooy wax ci yaa ma ne maane la tasub groupe ànd ak gang bi loolu la ñu war a batte moo fi am moo tax xale bu góor ba taxaw démb wax ko Seydina Ousmane Sonko ne ko fii xol yi àndul sant naa la gërëm naa la li nga wax mooy dëgg fii xol yi ànduñu moo tax nii may def man ca laay def su ma xëyee liggéey bu laat amee programme ma dem ndax man yàlla borom yàlla nee na yonent bi nee na te gëm projet bi man kooku laay àndal man waxuma kii dundee ci koo xam ne ni gëmul projet parce que ñàkk gëm projet moom mooy xaalis bi nga jiital ci biir projet bi man ku ma ànd ak kooku man ki gëm projet bi jiitu man kooku laay ànd projet bi mën a continuer avancer suñu njaboot gii buñ ci amul dara bu ëllëgee 2050 ya suñu njaboot gii ñoo koy jëriñoo képp ku fi yàlla jëlee yàlla na yéex nga génn àdduna soo génnee sa xel mën a dal boo deewee sa xel mën a dal ndax sa njaboot ngay liggéeyal projet bi ëllëg suñu doom yi ñoo koy jëriñoo kon nañ jàpp ci projet bi jàppale Seydina Ousmane Sonko ak Monsieur Bassirou Diomaye Faye te Louga ñu tàppe xol yi muy benn loolu mooy dëgg réew mi pour mu baaxaat ay at Seydina Ousmane Sonko Monsieur Bassirou Diomaye Faye ñëw ci fukki weer ngeen bëgg mu changé lépp changé wu yéen de loolu bu amoon sax war ngeen a tiit lekk ñu ñoo xam ne jëluñu xaalisu sacrifié jëluñu xaalisu ay lëbeeg yu ma xawat lu dul seen ñaq rek la ñuy defaree Sénégal am leen jom ak fulla ak fayda ngeen dana jaay seen ngor ànd ak Seydina Ousmane Sonko Monsieur Bassirou Diomaye Faye mii ñu jàppale leen ci réew mi ñu mën a avancé lii laa wax man waxuma la neen Seydina Ousmane Sonko yàlla na fi yàgg te wér yàgg Monsieur Bassirou Diomaye Faye ku ne amin yàlla nga gudd fa